Kaaw man ak moom benn deret bi la dara lu ñaaw mënul dox suñu diggante parce que bépp même bu ma ko waxee lu ñaaw waxuma ko Kaaw sama bopp laa ko wax te du mës a am liggéey bi nag théâtre nag ak art moo demee noonu art nag des fois day def nii mais y a rien de mal sama diggante ak moom musu ñu jote même bi ñuy nekk xale musuñu xeex ñoo bokk benn baay maa ko formé maa ko dugal ci théâtre Kaaw commerçant la woon boo xam ne doon jàmbaar yaayam di aawo sama yaay di ñaareel ñu bokk yarandoo ci benn ëtt diggante Tamba Thiès moom moo ma magee woon benn at magee lu doomu baay mooy sama mag ci kii ak yooyu ndax benn at moo dox suñu diggante ñoo doon jàngandoo bu nekkee C2 ma nekk C1 ndax moo ma njëkk a dugg yaa ngi dégg benn classe ak yooyu noonu foowandoo defandoo lu bare ak yooyu noonu bi ma demee ba bind Pël Nante ndax lépp lu ma mës a joué maa ko bindal sama bopp lépp lu ma mës a def 2S maa ko bindal sama bopp kenn musuma bindal kenn musuma jàppale it lépp lu ma mës a tourné maa ko def ak samay moyen de bord comme ni ma def ak Féex nii non c'est la première fois nit ñëw ne la am tournel jox ma c'est la première fois lépp lu ma def maa ko bindal sama bopp wuti samay moyen depuis ca jamonoy cassette ba si jamonoy toll ni kenn musul dindi 1 million ne yoro demal nga dem liggéey depuis ci bi may nekk cassette dama daan leb filmer leb montage leb duplication moo waraloon jamono ñooju ma doon def Pël Nante def ay gox bi def yow cassette yooyu noonu yëpp ñi doon gis du lu ma doon génne xaalis wala nit ki jox ma de dama amoon nit ku am confiance ci man daf may lebal indi caméra yi ñu filmer mu lebal ma duplication ma jaay fay ko xaalisam ba mu mat lu des ma séddale ko maag artistes yi noonu laa doon liggéeyee bi ma defee Pël Nante ñu wër képp ba mu des rôle lu Kaaw maag sama frère Demba Sow ma koy nuyu de passage muy sama grand frère moo dindi woon xaalisam produire Pël Nante bi ñu defee loolu ñu toog benn ngoon man ak moom comme moom moo nekkoon manager bi di ba mu yàgg rek suñu xel ñëw ci Kaaw ma ne ko yow nan woo diw parce que bi ñu nekk xale dañ daan ànd di léebi est-ce que comprendre nga nii la intégré après nag nekk formation à un moment donné aar nag dafay avancer aussi dem ba benn moment comme ni ma la ko waxee mu jóge ci sa cassette yi dem ci côté série mu nekk libre échange marché bi fi mu toll nii mën nga sentir yoro kese woo ko yoro mën na sentir kële kese woo ko noonu la demee te it dama ci am fierté parce que li tax mooy xam nga boo muy ñànku ci formé naa ko maxas ñoom ñëpp samay formation la yoo xamante ne bii nii ku ci nekk am na fu ma jaar ak yow tey ci sa carrière donc ñoo ñëpp bu ñu demee tey ba nga gis leen ñuy dund ci seeni aar yow fierté ngay am